aar yàlla dalay aar Papa Mbaye Madiaga. salaamaaleykum Afrique salaamaaleykum monde entier tey nag ñi ngi fii ci Blaise Senghor dalal ndaanaan artiste bu mag boo xam ni ñu koy wax Ibou Ndiaye nag ku ko dégg rek xam ni ñaari boor la ci ngéwal ñaari boor la ci fii ak Sénégal léegi ñu tàmbali Ndiaye kan mooy Ibou Ndiaye. waaw Ibou Ndiaye moom mun naa ne waaw benn Baye Fall la waaw juddoo Sénégal màggee fii yaroo fii. waaw judd aussi ci famille art xam nga donc voilà waaw kooku Ibou Ndiaye quoi. waaw tey ñu ngi ci émission bu mag bi wax ci art tey dañu war a mais Ndiaye lu waral sargal Kisma Jabaate ak Nana. waaw li waral loolu dafa bari sax li ne ci biir dafa bari lépp mënuma ko xayma mais dinaa la ci wax li nga xam ne li waral tey ma am volonté boobu et puis yàqin bi ak yéene bi parce que waaw dama nekkoon ci maanaam xam nga affaire de jeunesse nekkoon ci beneen yoon waaw donte aar sax sama deret la quoi waaw sama deret la ndax dama ci juddu comme ni nga ko waxee sànq ci début bi ci ñaari pàcc la quoi waaw ndax boo xoolee ci côté Mandeng ak côté Géwël ñaar yëpp laa laal sama côté waa kër maam du Ndiaye Rose ak sama waa côté kër maam waaw donc foofu ñun ma nàmp fa Mandeng bi fee ma nàmp fa Géwël bi waaw ma nàmp fa Géwël voilà donc sargal bi li ko waral mooy gis depuis ba ma nekkee xale nag waaw bon man sax jémbee bi nii kiiwu ma ko woon quoi waaw au début nekkul woon ci man quoi fiilu ma ko gars yi dañuy nekk kër ga ñoom di répété ma naan waaye ñii xoolal li ñuy def nii suñu tëgg yi man bu ma amee sama bal rek après dem football yi maa ngi dégg sama jàmm xam nga wala ma dem ànd ak sama gars yi dem def ay toj xam nga waaw mais nag xam nga rek suñu borom ak ndogalam xam nga loo xam ne rek dafa nekk sa deret waaw affaire yi nag la xam nga li may ñëw kër ga des fois fubaliw ma bu ma toogee ci kër gi affaire bi di ma xëcc quoi aar beeg yooyu gars yi dóor yi di ma commencé. doguma la fii dama doon dégg ni Ibou Ndiaye dafa mënoon fubal am na ñoo xam ne dañu doon teg ni Ibou Ndiaye professionnel lay doon mais j'espère que aar dafa fiir. waaw aar day nangu lu bëri ci nit. non aar dafa fiir ndax fubal moom dafa naa ne quartier yi ma dëkk yëpp ñoom fubal lañ ma xamee ñu ma ay tëgg nii léegi lañ may gis ci Facebook bi Instagram ay YouTube nii may tëgg affaire bi da leen yéem ndax ñoom koto lañ ma doon wooyee. ndax waalidaan bii nii waalidaan Kastoor foofu laa tàmbalee fubal waalidaan dem teere Kastoor foofu dam fa toj ñu demati xaar yàlla Léona foofu ma toj fa amul foo xam ne dem naa fa dëkk fa te fubal naa nag nawetaan waaw mais gis nga aar dafa fiir moment yi may fubal nawetaan si la am invitation pour mën a dem Europe. te boobu maa ngi war a yéeg senior pour fubal kii nawetaan. mais Ndiaye bi ngay fubal aar mi ngi woon ci am na loo mënoon. waaw am na lu ma mënoon surtout sax ci sabar gi am na lu ma mënoon ba bu may fubal sax des fois sama entraîneur danaan ma yow ay sabar rek ngay dégg xam nga te ma raté benn action mu ne ma noo ainsi sabar rek ngay dégg boobu man dama yaakaar ne moment yooyu aar bi moo may commencé génnee ci fubal bi di ma xëcc di ma commencé dominer quoi tu vois donc waaw loolu mën naa ne waaw doguma la mais sargal bi. lu tax Nana ak Kisma. waaw ma ñëwaat fa quoi sargal bi mooy comme li may wax vu que comme dama nekkoon ci yoon boobu ki saay bu jógee tukki nag jógee Allemagne ñëw bu ñëwee indi ay gan xam nga ñuy tëgg gàlle léegi mu may comme xam nga nit ki boo ko bëggee noot ci dara dafa am noo koy jaaralee moom nag dafa xam nan lay jaare daf may jël na ma dama bëgg nga ataayal ma teg ma ci gars yi fi ñuy répété may ataaye xam nga loolu waaw xam nga loolu xel la léegi le temps may toog di ataaye rythme yi may dégg day jaxase sama xel léegi daf may commencé xëcc donc ma dem ba nekk ci biir bon loolu yëpp des sama bopp ba tey jii ma nekk ci yoon bi xam nga ba affaire yi commencé ma dugg mu dellu ma woo ko na ko waaw man daal affaire yi xaw ma lan la mais yii daf ma commencé neex dama bëgg nga yónnee ma jënd ay kii pour di ci kii
dëgg quoi. mu sawar ci yónnee ma nag ma commencé nekk gàlle di dóorantu ndànk di commencé dóor ba affaire yi di commencé kii ma ñëw fii Blaise waaw ci jokoli donte sama papa mi ngi yor fii bale waaw mais ci jo laa préféré ma dem ci jo sama bale papa day répété ba pare ñun bale jo répété waaw def naa nag sama bale papa tuuti mais bale jo laa gën a yàgg donc affaire bi di ma commencé dugg donc jaar-jaar yooyu yëpp ma jaar ma xool ak li ma bëggoon ak kis yoon bi ma dindi xam nga teg ma ci yoon bi te yoon bi wax fa dëgg yàlla tey jii regretté wu ma ko waaw maa ngi ci mën naa ne sax waaw fi ma yóbbu ak li ma indil waaw football bi amaana waaw mënoon na ma ko c'est le destin voilà c'est le destin donc xam nga ma nangu ko nag am ci mbégte loolu moo tax tey jii xam nga en plus daf ma doon wax ne ma di nga tukki di nga dem te dinaa la fekk ba sa dëkk bi nga ne ñuy waarandoo di dóor donc wax boobu kiyee naa ko nii rek mais xam nga jàpp ma ko quoi parce que dama naan non mais lii mënul ne man déjà xamuma dara nan laa mën a war a demee tukki mais wax jooju dafa ñëwaat tey jii wax jooju ñëw nag ma gis ko xam nga ak ni mu doon ñëwee Suisse di ma taxawu xam nga waaw di ma jàppale di ma dooleel bëgg ma samp xam nga lépp rek bëgg ma réussir ci aar bi tax ndax dafa xam ne lii sama deret la donc ma xool jaar-jaar boobu yëpp ma ne nag xam nga kuy sa xar moom boo ko yaree ba mu mat kuy jar na nag moom tam mu won la boppam moo tax nag waaw ma ne nag kii du ma gën a gore sama deret sama nijaay la dama koy delloo njukkal sama maestro la waaw di ma daanal xam nga yëg ci moom lu bari waaw ma yàgg di ko déglu xam nga di ci gis njariñ ba tey jii fu ma dem bu ma taxee dóor waaw gars yi xam nga dinañ nangu ne waaw kii am na fu mu jaar daal xam nga moo tax ma ne noo def ma delloo ko njukkal ndax nit moom boo koy delloo njukkal sax da ngay ñaan mu fekkee ko xam nga mën ko delloo donte du affaire xaalis mais lii rek day doon lu rëy ci moom parce que bari nañ ñun dañoo bari macha allah groupe bi mais man maa ci jël initiative boobu def ko parce que dama xam ne il faut que ma delloo ko njukkal ndax def na lu bari ci aar loo xam ne tey jii jariñ na ñu bari barki Serigne Fallou moo tax ma ne dama koy delloo njukkal ci moment yii nga xam ne mi ngi nekk xam nga toll ci digg ndëndëm waaw bu ñu toogee di dóor sax bu dóoree da nga naan kii moom 18 ans la am waaw barki Serigne Fallou donc moo tax ma ne ma delloo ko njukkal waaw pour remercier ko won ne ko ne vraiment kontaan naa waaw li nga ma offrir nii cadeau bu ma mënul fàttale sama àdduna ndax daf ma offrir ma dugg ci aar ndax aar dafa neex barki Serigne Fallou fu ne la lay yóbbu fu ne nit ku ne ngay gis barki Serigne Saliou moo tax nag ma koy delloo njukkal tey. léegi am na ñoo xam ne xamuñu naanaa ñi nga xam surtout ñi nga xam ne yenn artistes yi nga xam ne yàgguñu ci aar bi ak ñi nga xamee ni tamit nekkuñu ci biir aar bi nga wax leen tuuti rek kan mooy Nana Cissokho tamit pour ñu xam. ndeysaan waaw tey moom sax moom bés bi moom dañu war a dëgër quoi waaw bak Sëñ Fallou waaw ndax Nana moom mën naa ne bu ma tàmbalee wax sax mën naa commencé jooy mais tey damay dëgëral quoi ndax bés bi tey waaw pour gars yi mën a xam ko yàlla barki Sëñ Fallou waaw Nana Cissokho moom doomu Sunjulu la waaw le roi du Kora waaw Nana dama ko fekk Suisse waaw sama kis yóbbu ma foofu teg ma ci loxom barki Cheikhul Khadim te Suisse xamuma fa dara mais barki Cheikhul Khadim Pape en même temps mu nekk tamit nga nekk tamit xale quoi. ma nekk xale dem fa xale barki Cheikhul Suisse laa màggee fa laa amee samay 20 ans Suisse boobu noonu fa laa amee samay 20 ans barki Cheikhul Khadim ma fekk ko fa xoolal mu mel ni sama papa mel ni sama yaay barki Cheikhul amul taxawu la quoi daf ma taxaw boo xam ne Pape barki Cheikhul Khadim tey jii bu ma xamoon bés boobu Nana day dee ma jël place am barki Serigne Saliou ma jël place am waaw parce que dafa am yoo xam ne mënu ma ko wax ci caméra xam naa waaw parce que lu waral tey jii ma am këyit ba mën a toog Suisse waaw dafa am loo xam ne loolu kooku yow amoo fayam waaw lépp ji yàlla suñu borom moo ko jaarale ci ay loxom mais barki Cheikhul Khadim ndax dafa ma dese ay une semaine ma war a ñibbisi gars yi naan ma dawal naan ma noo dawal looy dem Sénégal barki Cheikhul Khadim xam nga boobu nasaraan yee ngi bari mu xool ñii na ma gis nga sanday bee bu la rawee dootoo fi toog kii mooy sa sanday mi ngi tombeek mu sedd guy faw ma wax ko sax mu ngi sedd guy te loolu moo fi des barki Serigne Saliou Nana benn néeg rek la woon
pour ma mën a pour mu mën a def pour nasaraan bi bañ ma raw ndax jamono jooju nasaraan xam nga bu gisee góoru yàlla xam nga waaw da koy xam nga rek surtout ñun xam nga waaw sénégalais bëgg suñu bopp xam nga di dóor civilisé waaw saa nday bi nag mu gis ne fii benn néega fi ne te xam nga te saa nday bi jóge na fu sori waaw mu ne ma xam nga lan la rek damay génn dem yow nga nekk ak moom fii barki Serigne Touba lépp bëgg rek pour yow nga mën a te xoolal li ma lay wax Paco mi ngi sedd Suisse bul comprendre mu génn ci sedd bi mais imaginez 10 heures ci guddi ba 7 heures du matin waaye loolu barki Cheikhul Khadim loolu non dañ lay dog sax Ndiaye parce que bëgguñu tamit xam nga ngay dellu te li ñu war a dellu si comme li ñu koy waxee Cap yi ñu ngi ci émission bu mag bi wax ci aar tey ñu ngi dalal comme li wax ñu ngi dalal Ibou Ndiaye ndaanaan bu mag mu ñu xam leen ko mi ngi vaillé mais Ndiaye lan moo waral va-et-vient bi Suisse Sénégal parce que da ngay ñëw Sénégal def fi 3 mois dem Suisse def 9 mois lu waral loolu. dëgg la waaw li waral loolu mooy dama gis tànk yi mu doon doxee bu demee Europe dafay toog diir boobu après ñëwaat Sénégal bu ñëwee Sénégal daf fiy toog 4 mois pour bëgg ñu tàggat xam nga teg benn empreinte boo xam ne non culture bi warul nax saay di def événement xam nga may gis ñëpp artistes yi bu ñëwee amour bi énergie bi xam nga loolu di ma dugg quoi ma gis ne moment yi bon comme ñoom ay grande lañ te ñu ngi commencé lase non sama xel dellu si ma ne non lii dama ko war a suqali dama ko war a téye xam nga moo tax Suisse musuma fa def at ba ma dalee tukki ba léegi musuma fa def at moo tax may dem bu ma fa demee dinaa fa def 8 mois bu ma ñëwee fii dinaa def 4 mois parce que bugguma perdre culture bu ne fii ndax tey jii boo ne ma fan ngay rêver toog dama naan la Sénégal barki Cheikhul Khadim te am ñu bëgg a dem te am ñu bëgg a dem mais ñi bëgg a dem man pour man ñooñu ils ont vraiment la raison parce que ku ne la Europe neexul da lay day yàq sax un artiste waaw loolu moom ku la ko wax kooku mën nga ne ko non yow da nga ma iñaane parce que Europe neex na teranga mi ngi fa xam nga mais boo fa demee ba yàgg xam lu bari amaana yow da nga naan non léegi nag ñëwaat te man ci tànk yooyu laa ne donte xale la mais tamit maa ngi ci ay yeneen bagage yoo xam ne bu ci borom bi jàppee dinaa mën a toog gérer groupe boo xam ne sama li ma envisagé mooy yor groupe boo xam ne dinaa leen mën a déplacé wu day basé wu Sénégal mais dañuy yes maa ngi ci loolu ndax Suisse yàgg naa fa def naa fa léegi presque 23 ans vraiment waaw xam nga def naa fa 23 ans yàgg naa fa am naa fa réputation bu baax xam nga. effectivement Ndiaye doguma la parce que Ndiaye li ma koy gis si ay classe am yëpp day nekk si ay université ay écoles yu mag man loolu laa boo bariwul li may gis Ndiaye nekk ak ci salle di dina ko mais li may joobam yëpp yi may gis yëpp ci ay kii yu mag la ay université yu mag la job boobu lan la. dëgg la en fait loolu li ko waral mooy ba ma demee Suisse dama ñëw. gis tubaab yi ñuy xëy di liggéey xam nga bon man ma xam ne aar rek ainsi nii moom rek laa xam. moom moo la ci mën a génne moo ma ci mën a génnee ma ne xam nga lu may def damay yeewu suba teel ni tubaab yi ma dem jël ay flyer defar sama photo defar bind ne damay joxe cours defar ci yu bari 6 heures du matin bi ñoom ñiy jóg moom laay jóg gàddu sama saak dem seen boîte à lettres yi fa laay dem jël flyer yi di ko dugal. police daf may woo na ma arrêté yi ngay dugal ma ne leen non du ma arrêté man du ma jaay drogue du ma def dara aar laa bëgg pip laay def donc looloo waral tey jii ma ne aar bii nii war naa ko mën a indiwaat fii Sénégal ba pare di jël gars yi di dem di leen yóbbu foofu tu vois parce que looloo ma may tamit foofu dëkk ba ñëpp ñu bari xam ma tubaab yi bari compagnie yu bari laay liggéeyal parce que tamit dañu gis sama liggéey tamit jaar na yoon set na donc nitu parole la bu ma waxee waaw la bu ma waxee déedéet la te gis nañ tamit sama liggéey daf yu sérieux moo tax ñu may invité damay invité ñu xam ne ñooñu dañu sérieux ku ci mel ni ay jéen sama doomu nday gis nga bu ñëwee foofu sama xol day sedd parce que dama xam ne dina ma fa wone loo xam ne tubaab yi
bi dinañ ma gën a naw waaw looloo waral tamit waaw dem beeg ñëw bi pour mën a fexe ba culture bi tamit bañ a nax saay ndax ma mën a fexe ba am fii benn groupe boo xam ne au moins dinañ mën a di dem di ñëw mais base bi ba léegi fii lay ne. waaw doguñu la Ndiaye wax nga projet bi ba pare déjà. léegi dañu bëgg a looy tàggatoo ak ñan ngay remercier comme que dañu war a dem ci concert bi sargal bi te da nga war a bari ay morceaux yoo war a dóor après ñu dem ci kaw chaîne bi. dëgg la waaw li may tàggatoo xanaa di leen gërëm di la gërëm yow Pape Demba ñu yàgg waaw nit ku baax nit ku diiñ koo dul dégg ci dara barki Serigne Fallou man naw la nag barki Xaadim Rasul tam man naw la waaw parce que lu tam man naw la mooy xam nga rek bon da ngay ànd ak say copain ñëpp dem mais xoolal ñaxtu woo barki Serigne Fallou bët boobu dama la koy xoolee de. tey laa la koy wax nag mais yàgg naa ko wax jéen waaw barki Serigne Fallou loolu góoru yàlla bu ko mën yombul xam nga loolu moo tax ma naw la maa ngi la ciy gërëm di la gën a ñaax fi nga téye noonu la yàlla na la yàlla defal jàmm lu jot yomb barki Serigne Fallou waaw bu weesoo loolu maa ngi gërëmaale jéen mi nga xam ne moom waaw tamit bokk na ci li tax yéen ngeen teew xam nga waaw di ko ñaanal yokkute di gërëm sama yaay waaw sama yaay moom sama xarit la moom defe naa international waaw Takko Damba Sissoko Sora moom sama yaay la moom moo jàpp ci combat bi moom mënu ma wax ci moom ndax lépp moom la waaw bu weesoo loolu kiis maa ngi koy gërëm sama maître ndax bu ma yeggee fii tamit jëmmam la yàlla na ko yàlla fay may ko wér waaw di ñaanal sama tons nana fa mu tëdd yàlla na ko su borom ci àjjanay kawe waaw sinon di remercier sama soxna Ndoye Maram Ndoye waaw moom jàpp na waaw jàpp na ci combat bi di remercier tamit sama gaay yi ñi nga xam ne ñoom ñëpp liggéey bi dépp ba ma ñëwee ba léegi ñu ngi ci jàpp maa ngi gis barki Sëñ Fallou dañu jàpp ci liggéey bi bàyyi Pape xoolal du xaalis du dara mais dañ ci jàpp ak mais sa oyofte waaw ak sa taalibe waaw te du ma fàtte leen maa ngi remercier sama ami Facebook yëpp ak Instagram Twitter parce que Pape bu ma defee live xoolal ñëpp waaw ñii dañuy commentaire te amul lenn loo xam ne defal naa leen ko barki Cheikhul Khadim mais baax rek waaw bu wér waaw dëgg la damay gis ñuy partager vidéo yi di commentaire moo tax ma à travers ci émission bi Yaay TV ma remercier leen di leen gërëm di leen wax yàlla na leen yàlla defal jàmm yàlla may ñu wér waaw ma yàgg di leen bégal bu dee am na loo xam ne rek def naa ko ci loo xam ne juumte la ñu jéggal ma mais sinon moom kontaan naa yàlla na yàlla dolli jàmm waaw ñu waajal spectacle bi waaw war leen jox loo xam ne waaw ñëpp daal dinañ am naa yaakaar ne dinañ kontaan lekk bee ngi fi naan bee ngi fi lépp dañ ko def rek pour mu nekk bégee voilà loolu la quoi Pape sinon kontaan naa. ok ñoo la gën a bëgg tey ñu ngi woon ak Ibou Ndiaye artiste international taalibe Sëñ Fallou bi bàyyi Sëñ Fallou bàyyi Serigne Saliou taalibe baax xam nga yaru diiñ am discipline mais lépp ca yarin bala di wax ni rek tey dafay war a sargal ñaari yoo xam ne ku si nekk mooy naanaa yàlla na ko yàlla yërëm gis nga ni mu ko taxawoo ci Suisse ak tonton boo xam ni mooy maestro mooy lépp mu war leen a sargal def lu rafet tey ñu ngi fii si Blaise Senghor kon Kabi let's go ñu yéeg ñu xool li Ndiaye indi ma ne ko ma bañ la dog rek tudd nga sama Sëñ Fallou sama doom Sëñ Fallou ak Sëñ Saliou waaw sama princesse bi Takko bu ndaw sama mama ko waaw kooku faw nga dugal ko ci waaw ok bëggee Kabi let's go ci kanama Yaay Dip TV dikk na gis télé bi nga xam ne ñun artistes yi rek ñoo ko tax a jug fu mu fekk wane ñu li ñuy def interview Diène Sagna yow yaa ngi aar di def si aar te boo dee aar di def si aar yàlla dalay aar Papa Mbaye Madiaga